بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على رسول الله محمد وآله وصحبه وخديمه وأمته أجمعين. بقي كون نيوتي حديث فكيل أجروم عن أبي هريرة رضي الله عنه قال رسول الله صلى الله عليه وآله وصحبه وسلم ne kullu sulama bépp tenq minan naas ci nit ñi xale yi war na ko sadaqatun ab sarax kulla yawmin bépp bis tatluxu boo xam ne dana fenk fii ci moom achamsu jant ba taadilu danga yemale bayna isnayni diggante ñaar sadaqatun ab sarax wa tu'inu dangay dimbali arrajulu waay fii daabati ci daabaam ja fa taxmiluhu tanga ko yan xaleyaa ci kawam aw tarfan wala ka yëkkati la ñeel ko mataahu ay bagaasam sadaqatun sarax wal kalimatu baat at tayyiba bu aji teey sadaqatun ab sarax wa bi kulli xutwa nekk na ci bépp jéego tamshiha boobu danga ko dox ila salaat jëm julli ga sadaqatun ab sarax wa tumiitu tangay soril al ada lor xanit tariq wala si yoon wa sadaqatun ab sarax rawahul buxaariyu wa muslim. xadis bi xadis bu am solo la. Abu Hurayra moo ne ku baax ki sallallahu alayhi wa sallam daa waxoon ne doomu aadama day li ko yàlla defal ci ay yax ak i tenqo bis bu ne balaa jant so war naa génn lu tol noonu saraxe ko ngir sante ko yàlla boroomam. fekk nag am na beneen xadis bu muslim indi boo xam ne yonent bi da ciy leeral de yeexi doomu aadama ak tenq yi day baree bari ba mat na 300 ak juróom benn fukk. mu ne nag bis bu ne war naa génne lu toll noonu saraxe ko ngir sant ko yàlla. waaye nag xam ngeen ne ñëpp amuñu alal ju ñuy saraxe moo tax yonent bi tudd yu baree bari yoo xam ne nag boo ko defee ñëpp mën nañ ko te boo ko defee rek day mel ne saraxe nga maanaam dana taxaw taxawaayu ku saraxe. mu ne ba njëkk mooy ñaar ñoo xam ne dañoo dëngootiku daal di xuloo ngay defar seen diggante fexe ba ñu neexoowaat loolu taxaw na taxawaayu sarax. mu ne sax koo xam ne day yëkki daaba ba oto te mënut a yéeg nga jàppale ko ba mu yéeg nga yëkkati ko ba mu yéeg ca oto ba ba sax mu bëgg a wàcc nga dimbale ko ba mu wàcc ba sax mu yor ay bagage yu diis nga jàppale ko ba mu yégal ko ci oto ba baa nga wàccal ko ca loolu lépp nee na taxaw na taxawaayu saraxit. mu ne baat bu teey sarax la li ñu koy waxee rek wax bu neex sarax la mooy lii mooy bépp baat boo xam ne daal baat bu baax la nga jëmewu ci sa mbokkum jullit te mu bégloo ko rek mu leen tuddi al kalimatu tayyiba loolu taxaw na taxawaayu sarax. bépp jéego boo xam ne danga koo soqi jëm ci julli jëm ci jàkka jëm ci julli day taxaw taxawaayu sarax. ba mujj nag mooy nga gis ci aw yoon loo xam ne mën naa lor nit ñi ak weñ ba aw doj nga toppale ko ba du lor kenn loolu taxaw na taxawaayu sarax. kon yonent bi daa wax ne yëpp boo ci def rek moom moo taxaw taxawaayu sarax mu mel ne la war ca sarax ci bis def nga ko. am na beneen xadis sax mu ne yoor boo jullee yaar rakkaa rek doy na sëkk yi yëpp mu wax mu wecc yii yëpp. am na beneen xadis mu ne boo xëyee suba nga wax allahumma ma asbaha biya min ni'matin aw bi ahadin min xalqika fa minka waxdaka laa sharika laka fa laka alhamdu wa laka shukru. maanaam la waroon ci cantu bis ba ci cantu bëccëg ba moom matal nga lépp muy sarax ba ak cant ga nga waroon cant yàlla ci bëccëg ba lépp matal nga ko. bu ngoonee nga wax ko it la nga waroon sant yàlla ca guddi gi lépp matal nga ko. bu dee ngoon gi nag allahumma maa am saa ngay wax allahumma maa am saa ngay wax doole jàll ba ca falaka alhamdu walaka shukru. loolu li muy tekki rek mooy suñu borom suba gi ma xëyee lépp lu ma am ci xéewal rek lépp lu ma dal ci xéewal rek ci yow la jóge yaa ma ko xéewale. kon nag maa ngi la cee sant bu baax loolu lay tekki. li mu mujjee wax nag ne
nga fekk aw yoon loo xam ne mën na koo lor mën naa lor ab julit nga toppale ko ba loru ko loolu it lu am solo la lu baax la am na beneen xadis yonent bi ne am na benn waay boo xam ne daa romb ci yoon yi ak dégg goo xam ne mën naa lor nit ñi mu daal koy sorale rek yàlla sant ko ci jëf ji lool ba jéggal ko ci bàkkaaram yépp kon xadis bi la nga cey dégg rek mooy yàlla li mu defal ci doomu aadama ci ay yaxe ki tenq ba mu am jàmm bis bu ne la muy bari war naa génn lu ñu toll saraxe ko waaye nag ginnaaw ñëpp amuñu alal moom am na yu baax yoo xam ne ñëpp rek mën nañ ko te benn boo ci def rek mu daal di taxawaayu sarax ba nga war a def ci bis ba